Touba Khayra Touba Khayra Touba. yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Khayra lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle chambre à coucher wala nga bëgg réfection maanaam defaraat ba mu yànj lool bul am jaaxle dawal gaaw chez Touba Khayra tapisserie menuiserie yemul foofu de ñi bëgg seeni coussin oto ànd ak jamono ak qualité Touba Khayra moo si mën loolee lépp mbokk yi ci ay prix maanaam njëg yu exceptionnel jàppandi lool jàpp leen adresse bi ñoo nga ca Guédiawaye fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar cité Safko ay ndaw yu sawar dynamique te mën lañuy def ñoo fa nekk mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble loolee ci 77 498 72 72 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12 ak menuiserie tapisserie Touba Khayra njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk. Touba Khayra Touba Khayra. mbër bëre mbër contact mbër mbapat wallaay dëgg Talfa ak Pokola fenn rek laa ko tegoon Talfa man pour man moo gën a nekk ci làmb ji Pokola ci doole moo ko njëkk a entraîné ndax Pokola buy entraîné ci làmb ji 2 mois lay tollool wala 1 mois et demi ndax dafa nekkoon ci ay problème feebar ñu entré ko hôpital di ko faj mu ñàkk deret bu bari entraîné wul man pour man Talfa ma ngay entraîné am doole te Talfa physique bi mu indi boo ko gisee xam ni dafa jiitu doole ba tey nii may wax ak yow Talfa moo ëpp doole Pokola ci làmb ci ba suba Talfa moo ëpp doole te fa laa ko tegoon dama ne doole bu dee doole wala entraînement Talfa moo ko ëpp fuuf ndax moo ko njëkk a entraîné mais Modou Anta dama lay wax benn affaire yenn saa yi nga am doole lool ku néew doole ñëw jaay la bëre daan la. lan moo koy waral. li koy waral mooy contact bu bari te dafa am benn affaire bu nekk ci Pokola dafa mën di bëre Pokola jamono ji la topp foo bi muy foo ak taxawaalu bi neexuma yaayam dama ko koy wax ndax man samay wax du neex du dàgg kenn karma mais dëgg ji ma lay wax du ma la faral ba ñàkk laa wax dëgg Pokola caaxaan la commencé ak ñàkk fayda ak bañ a entraîné ak bañ a xam li mu bëgg ak concurrence bi nekk këram Jacob Bang fa Ama Baldé fa Babacar Baldé fa ñëpp ku ci nekk bëgg a tekki teral sa yaay moom dafa war a gën a am fulla jàppale yaayam jee nga xam ni chaque jour mu génn ci réseau yi di wax Pokola da doon mbapat chaque jour man damaa seetaan Pokola Fuuta Pokola ak Mbaytin ak Pambaay ak man mii bokk nañ benn mbapat Jurbel Pokola dafa teel a bëre luur waxuma la lese de lii ma lay wax tele laa ko waxee na dugg ne ma damay fen Pokola fekk naa ko Jurbel muy bëre mbapat bindu luur dem ba demi final ñàkk ko Pokola mi fàtte na fu mu bëreeg Mbaytin bëre na ak Mbaytin luur dem na ba dajeeg Mbaytin luur Cees guy gi moo yóbbu woon Pambaay ak man ak Mbaytin ñun ñoo doon ànd ci mbapat yi nekk ci dëkk bi yépp ci àdduna bi guy gi da doon jël njaganjaay yépp ñu ci chaque samedi ak dimanche ñuy wër mbapat yi Pokola mi bëre na ba dajeeg Mbaytin demi final Cees kon kooku jàmbaar la ma gis Pokola di bëre ay bëre séeréer ba pare ba muy bëre Franc Iba Mar maa ngi fa. bi muy wax kon gis nga loolu. Pokola dafa teel a ñeme mbapat léegi nag àndandoo ak fuggu jeunesse bëggu ko yàq mais Pokola dafa bëggoon làmb trop nii bu ma sañoon ma ne bëggatul làmb man maa ko wax ndax Pokola bu bëggoon làmb nii du bàyyi ba commencé di am ay millions di ko caaxaanee làmb kenn du ko xool Pokola combat bii millions yiñ ko ci fay
da ko war a xeeb xool leneen ndax amagul kër amagul oto bu baax amagul sax moto bu koy yóbbu entraînement bu gën di ñëw xoolaat loolu gën a sàmmaat boppam daan na bala maa laaj Aline Gueye adversaire am bala maa dugal nees aussi tamit kan nga xalaat ne mooy adversaire u Pokola. non pareeguma dinaa la wax adversaire u Pokola potentiel ok adversaire koo ma fi laaj dama la koy wax bu fekkee làmb la ñuy wax waxuma nag folklore. ah yow de bëggoon nga fay jël Pokola waaye génn nga ci ba sedd. déglu ma rek. acca. man mbër mu ma ciblé rek am na lu ne ci yow. rëg-rëg buñ ko xamee yàlla ak man mii la. ci lan. rëg-rëg man maa ko njëkk a tudd Aline Gueye loolu bu leen ko fàtte. non dëgg la. ba ma toogee Bantamba rëg-rëg kenn xamu ko ci mbapati la nekkoon ma naan man. Bantamba boobu jafe na Bantamba boobu boo ci feeñee da ngay daw bërëq man maa toogoon télé Bakaay Mbay ñëw di jël guy gi raax ma ci ma ne ko Bakaay barki yonent bi suba dinaa la indil 5 kilos yàpp jël ma ngir yàlla ma wax dimbali ma ngir yàlla di ko saraxu mu jël ma ba fin bi mu ne ma léegi kan nga soxla ma ne ko man moom kenn rek laa fi bàyyi am na benn booy boo xam ne mi ngi daan ay mbapat rek kooku moom nee na dafa bëgg teral yaayam du ma bëreeg moom mu waaw maa ngi fàttali maa ngi fàttali. boobu rek xamu ko ci àddina. léegi gaa yi dagg vidéo yooyu di ko dugal fépp di ko reetaan di ko def ba nit ñi xam Reug Reug te Reug Reug loolu ba tey daf ma koy fàttali. di ma ci gërëm. Pokola mi dinaa la wax benn affaire bëreegul ci làmb bëreegul. moom Pokola Baldé. billaahi wallaahi taalaahi bëreegul. fi ma ko tegoon nag mooy Talfa dafa ñeme tànku mbër dafa ñeme tànk Talfa dafa ñeme tànk. yow bi maa ngi jégalu de maa nekk ci yoon moo tax moo ranta. waaw maa ngi kii sa micro bu génn. yaa ngi may dégg. Talfa dafa ñeme tànk te Pokola tànk yi waxuma la Talfa mais Balla Gaye sax bu ci duggoon réccu ko. Talfa du Pokola du bëre kaw Pokola du bëre jàpp. Pokola dalay bàyyi nga ñëw bëreeg moom ci suuf Pokola ay tànkam lem la day gauche day droite ba pare ay tànkam ci la bëree ba nim toll nii ci la jàngee bëre te fi ma ko wéeroon mooy Talfa dafa ñeme songu ñeme tànk te bu bis bu xamul Talfa dafa bëreeg Pokola te xamu ko jàng ko. loolu nga xalaat. loolu moo am mais Pokola Talfa ci boppam. démérité wul man Talfa bu ma naan mbër ci làmb ji man mooy sama mbër. mbër la de. man dama ko bëgg trop parce que benn am na discipline am na yar te xam na fi mu jëm te defet bii mu am nii keroog ba Balla li ma ko jàppee mooy keroog ba Balla Gaye di daanu ci Eumeu Sène Talfa Youssou Ndour daan na ko du démérite ci moom parce que Youssou Ndour ko njëkk ci làmb mais Talfa defet bi koy gën a métti ci àddina def ko mbër muy digganteem ak Pokola mi. dëgg la dëgg la. te Talfa li tax muy doonaat mbër mooy bopp bi li ciy nekkaat yépp mooy àdduna du neex ba duma bëriwaat ak Pokola mi pour daan ko kon Pokola na waajalaat boppam xam ne Talfa mi ci kawam la jëmaat ndax Talfa lu fi mu ne nii du bu nekk lu koy bàyyiwaat ci làmb nii mooy fayu ci Pokola moom instant benn adversaire la tegaat bët nii muy Pokola te indi na état indi na doole waaye dafa am lu rax ci Talfa te foog mu dem lijjanti ko te yéen ñëpp xamoo leen. lan moo rax. Talfa est-ce que xam nga ni dafa am blessure bu muy nëbb. dafa am blessure bu muy nëbb. blessure bi Tapha Mbeur am ci loxo. waaw. li yàq carrière Tapha Mbeur nii Tapha Mbeur keroog boo seetloo mi ngi xeex ba ci yàgg bàyyi xeex bi parce que loxo baa ngi commencé am problème. seen loxo yi simmeeku foog ñu dem faj ko pour nekk en état. mais Talfa loolu mosul nekk di moom xanaa après combat ma Youssou Ndour blessure bi dafa. Youssou Ndour blessure boobu moo ko gaañ. ok blessure boobu wérul foog mu dem faji ko nañ bàyyi blessure yi ñuy bëre waale di ko nëbb. Pokola daan na ko jël bu rëy jël bu amul benn werante te ba suba même bu ñëwoon nekk ci li mu nekk yépp man gëm naa ne Pokola da koy daan
parce que Talfa dafa bëri Pokola te xamul Pokola li ma koy wax rek mooy rumeur yeeg yooyu yëpp ay delluwaat na delluwaat sax man li ma gën a bëgg mooy mu delluwaat ci ay mbokkam. ah mais mu ngi ci ay mbokkam de. non moom ci boppam Pokola dafa Talfa dafa wéet ci combat bi. ban genre wéet. ña ko doon indi wuñu ko. mais góor a xanaa dafa voyagé man gisuma ko. voyagé wul mi ngi ci dëkk bi déglu ma rek man dinaa la leeral lépp. man ku bëgg na ma fekk Amérique fii jàkkaarloog man xeex ak man wala mu wax ak man. wala dëgg rek nga. Amérique de ku la ma fekk du ñu bis. yaa ngi may dégg. waaw. Franc Ama Baldé bi mu bàkkoo ba pare def lépp fan ban ci mukaay la dem. Pokola. Franc est-ce que gis nga ko ci Talfa. mais Franc bi muy dugg si boobu Pokola Talfa ci géew bi de. déedéet da nga may déglu. est-ce que dem na ci mukaayu Talfa taxaw fa wala dem conseiller ko wala def benn signe. bi muy dugg si ci làmb ji ñu naan Franc ngi ñëw boobu Talfa ngi ci digg géew bi. Ama Baldé bi muy dugg si Talfa Pokola fu mu nekkoon. Ama Baldé moo njëkk a ñëw Franc. de dama ne Ama Baldé bi mu dugg see fan la Pokola nekkoon. ci géew bi. bi mu ñëwee moom Ama moo njëkk a ñëw mais bi mu ñëwee fan la yéeg du tribune. tribune waaw. waaw après bi Pokola di bëre fan la dem taxawi. daa wàcc waaw. dem cumukaay Pokola. Franc bi mu ñëwee fan la waroon dem taxawi bi mu wàccee. parce que dafa am lu nekk seen diggante ñoom ñaar. te Franc da doon indi Talfa di ko jàppale. Gora Sock ak Talfa neexoowuñu. ay. man maa la ko wax man buuse maa. nijaay ak jarbaat. Gora Sock nga bi Talfa di bëre. Gora Sock mi ngi seen kër toog di seetaan làmb ji. te moom Talfa dama lay wax man du ma nëbb dara man moom sama direct man moom na nit wax lu ne waaye bu subaa di nga ko gis. Talfa dafa wéet ci làmb. wala gars yi bëgg nga wax ñu naan dëgg la. man barke sër non wuy ma. Gora Sock demul Gàmbi demul Fuuta demul Maatam dafa am ak problème Talfa xawma problème bi yàlla na ko yàlla saafara. mais dafa Franc tamit dafa am ak problème Talfa. barke yonenti yàlla Seydina Muhammad laa la waatal. loolu moo tax Franc taxawu ko Gora Sock taxawu ko Pokola jegewu leen. Talfa soo gisee bi mu daanoo ba pare ñi mu àndal ñu koy gunge muy génn stade bi xam nga ni ñooñu xàmmeewoo leen ci Adama ak Awa dafa wéet trop. ba pare bëriwul ak conscience tranquille boo gisee kanamu Talfa boo ko gisee ci làmb ji nga xam ni Talfa ñëwul dafa changé complètement. dafa stressé. stress la bëree stress. gis nga xale bu nekkee ci yoon. lu ndaw da koy gàllankoor. bu doon ñëw làmb di gis ñam doon gis muy ñëwaat gisu leen mën na koo jouer mentalement. Talfa mi ngi bëri mais nekkul. parce que nit ku ne da ngay am kilifa. te bu la say kilifa dawee rek day am lu bari lu muy wàññi ci yow. mais c'est une grande champion. man ba tey damaa gëm ni ëllëg mën na nekk roi des arènes. mais man mi parce que doole jàng ñeme na entraînement. ba pare li ma gën a neex ci moom mooy fair play na Talfa nga daan ko moo lay yëkkati. mu daan la moo lay yëkkati. Talfa Pokola def na ko loo xam ne bu doon beneen mbër dañuy rayante foofu Talfa Pokola da ko daan arbitre sifflé Pokola dóor ko ñaari dóor. dëgg la. mais doon bàyyi faalam ak doon garmeem ak nangu li yàlla dogal moo tax mu parewaat dem songaat Pokola tey woo naa Talfa man pour yónnee ko xaalis ma wax la ko fii. woo naa ko sànq pour yónnee ko xaalis téléphone bi sonewul WhatsApp ndax mënuma woote normal WhatsApp laa ko woo dama ko bëgg a teral man ci loolu man ku ko jot na ko wax. waroon nga maa woo nag ma dem ko ñoom direct man ak moom soreewuñu. waa léegi man dama ko bëgg a teral ci loolu dama ko bëgg a may xaalis man ci fair play bi mu fair play ak jàmbaar te fair play boobu mu fair play ma waxaat la ko tey géejawaay laa dëkk
Balla Gaye laa gëm Sa Thiès ak mbëru Guédiawaye waaye Talfa bis ni ki tey ci lépp lu mu ne man dinaa ko ci jàppale. ah très bien macha allah. barke alxuraanul karim dama am ci moom ñeewantal ndax Baay Faal la ba pare baax. Talfa man musuma ko gis musuma ko teg bët mais dama gis ni muy doxalee ci làmb ma xam ne xale bu discipline la. kon nag dama koy ñaanal rek na dem fonkaat ay mbokkam gën a jàppante waat ak ñoom dem entraîné ji waat xam ni lii Pokola daan bi mu ko daan nii wàññiwu ko dara parce que xale bu ndaw la demagul fenn na xool at yi mu toog yëpp perte ko te bëriwul ak bi mu ñëwaatee ni mu ko dabuwaatee ci 5 combats yàlla dimbali ndax booy seet Talfa bariwul ay combats àdduna bépp xam ko Talfa bariwul ay combats mi ngi fayee ko plus de 10 millions. 8 combats la. 8 combats Goro Sock nijaayam mi ngi 450 combats mënuñu ko fay 15 millions kon loolu yàlla moo koy dogal ci nit. maa ngi koy ñaanalaat man ba pare di ko wax man Boucher man maa ngi ci ginnaawam barke alxuraanul karim dama ko fonk dama ko jàpp dama ko yërëm dama ko am ci moom ñeewantal. Pokola nag dinaa fexe dem ba ci moom ma woo la jox la ko. demal ci moom nga woo ma jox ma ko li ma koy yónnee sa kanam laa koy yónnee te dina ko. man maa ngi nii unité 15 dinaa dem ba Cambérène man ak ñoom suñ koñ soreeru. demal nga woo ma jox ma ko téléphone ma def ak moom li may def ak moom ci saasi mu yem ma ba pare bu bëggee man barke rasulullahi li may wax ragaluma ko man benn mbër moo ma sonal ci àddina benn mbër Omar Sakho muy Balla Gaye de te Talfa àddina du neex ba mu bëri Balla Gaye Omar Sakho mooy sama xol moo ma jaral dee moo ma jaral dund moom laa xam moo ma jaral jóge Amérique nii combat dagg naa sama man maa bëgg màggal laa bëggoon a ñëwaat Sénégal ndax dama nekk ak samay njaboot bëgg leen a caser gérer leen mais dagg naa sama billet bu yàgg pour waajal làmb ji te moom moo ko jax yow mën a koo génn léegi laa bi kay moom tey faaw mu guddee faaw mu guddee mais Talfa man Boucher dinaa ko jàppale dinaa ko taxaw incha allah wóor na yonent ci yàlla fii dinaa Muhammad te li may wax sama xol laa ko tuddi boo ko jàppalee ba mu dellu si de jàppale waat bër parce que nag fii nag yàlla ku dem dañ laa teg loxo te nii may wax ak yow bu bëggee suba bu ko tegee loxo mu dem moom bu bëggee suba waaw mu yeewu fajar dem ca gii su gii man maa koy inscrire maa koy fayal non suba faaw ma dem ci Talfa Boucher